salaamaaleykum salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum waa réew mi ak bitim réew ne woon naa leen talaxlaxi campagne gi rakam jeeg rukum ji gars yi di ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit seen doomu nday Khary Pro le comédien gars yi tey nag damaa delluwaat jogo ne woon naa leen village par village buntu kër par buntu kër ànd ak waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos Mboro talaxlaxi campagne jeeg rakam jeeg rukum ji maanaam lay bàyyi Sonko ji lépp laa leen di wan maawa ajal ñu dem. Diomaye de mooy Sonko jalal jamal bur yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalal jamal bur yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalal jamal bur yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalal jamal bur yàlla jërëjëf mani ndigal jim na Ousmane ma tër noon ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li mani ndigal jim na Ousmane ma tër noon yi moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li indi leer mani tubaab naxe la def métier xañe noot ñëpp Sonko lañu. lépp Sonko la. lépp Sonko la. ndeysaan. Fass Boy. Jogo Géej. waaw. Alit. waaw. Xongu yooy. jeex na. ah Touba Mbacké. macha allah. lépp Touba. ndeysaan loolu am na doole gars yi waa coalition Diomaye président gars yi wax dëgg yàlla tey ñu ngi ci zone bi nga xamante ne moo di zone des Niayes macha allah nice na rafet na doy na waar gis nga waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos ànd ak coordonnateur yi macha allah mag ñi góor jigéen mag ak ndaw ñoom ñëpp génn nañu vraiment ñu nekk ci job boo xamante ni ndeysaan sunu objectif ak sunu ambition ak li ñu bëgg mooy comme ni ma leen koy waxee saa su ne talaxlaxi gars yi rakam mi dem naa ni fondé pale gars yi ci wasa iren ak wa batiman kukurise yaa xam maawa ñëwal ñu dem noo ngi ci moom rek. bila yiwi askan wi. noo ngi ci moom rek macha allah. wooteel Sonko rek. wooteel Sonko rek. Ousmane. Sonko. Ousmane. Sonko. Ousmane. Sonko. ndeysaan gars yi noonu rek lay demee nan dem ne maawo ma waxtaan ak yaay boy yi macha allah ndax waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos Mboro yaay boy na ngeen def am ngeen jàmm yéen a ngi ci jàmm kañ ngeen àndal kañ ngeen àndal kañ ngeen àndal kon nee naa leen dañuy macha allah Sonko. waaw Sonko. waaw jeex na Sonko. waaw. Fass Boy. waaw kenn may Sonko. jeex na. Sonko moo fi ne. jeex na nga Macky Sall amatu fi dara. jeex na. sunu gone yëpp dem nañ ci. macha allah macha allah loolu am na doole ndeysaan ñu ngi ci village yoo xam ni wax dëgg yàlla leen metti mooy li leen gën a metti mooy seen doom yëpp dee nañu ci géej gi ndeysaan maawo man Khary Pro damay talaxlaxi nan dem xooli ñële waxtaan ak ñoom ndax dëkk bi vraiment li fi am doy na waar maawo kaay topp ma ñu waxtaan bu leen daw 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 ñëw leen bu leen daw bu leen daw ñëw leen ñu waxtaan Sonko ngeen àndal Sonko ngeen àndal Sonko ngeen àndal waa coalition Diomaye président ndeysaan vraiment lii doy na waar daw na yaram rafet na nice na waa coalition Diomaye président lii doy na waar maawo lii am na doole maawo vraiment ñu ngi ci liggéey boo xam ni ndeysaan nii lañ koy def
topp ko ànd nee naa leen ba tàyyi village par village lay doon buntu kër par buntu kër dëkk par dëkk man Ousmane Sonko li ma neex ci moom mooy sama xel dafa dal ci moom ndax xoolal xale yi xool leen xale yi. lan ngay wax ci Ousmane Sonko. xanaa ma koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla may ndam Ousmane Sonko yal na gañe réew mi soppi ñu dañoo sonn dañoo bëgg a réew mi changé loolu lañ bëgg ci Ousmane Sonko loolu lañ ci am yaakaar yàlla ba yàlla tas suñu yaakaar ci barke Sëñ Fallu. amiin waay yaay booy gis ngeen ñi ngi ci àll bi kon maa wa da ngay coupé ñu dugg biir jogo. ndeysaan gis ngeen ko noonu waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos Mboro moo fekk si waa Diomaye président bu jogo. Ndeysaan ne woon naa leen talaxlaxe àll beeg rakam ji ak rukum ji man xëri satub kocc bi lu ma ci góobe gar ko gars yi gis ngeen mbooloo mi noonu am na doole tuwaar fa kàlla macha allah maawo lii doy na waar ne woon naa leen mbooloo mi mbooloom Ousmane Sonko mi yàlla la mbooloom Ousmane Sonko mi yàlla la. yoolof jaay nan bundum tànk gën a bundum tànk. Ndeysaan mbooloo mi yàlla la maawo tourneel nga jël lële ci kanam. Maawo tournée nga jël na la ci kanam Maawo ci kanam sax ndeysaan dafa doy waar lii dafa am doole waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos Mboro moo fekk si waa coalition Diomaye président bu jogo ndeysaan lii am na doole newoon naa leen talaxlaxi bay Sonko ji rakam jeg rukum ji gaay yi lii am na doole contingent bii am na doole ndeysaan Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye moom la mbooloo mi woote waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos fekk si na waa coalition Diomaye président bu jogo ndeysaan union fait la force mbooloo mooy doole dama ne pom du moromu new wolof bala ngaa gëm ni mooy jàmbar nga ne ko li ngay def ndeysaan mënoo ko dama ne gars yi tey dinañ layami tey Mboro dina mel ni tuq su bënn gars yi sañ ba réer dama ne la coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos Mboro moo ànd ak coordonnateurs yi ak ndaw ñeeg mag ñi góor ak jigéen fekk si waa coalition Diomaye président bu jogo ndeysaan mbooloo mi am doole lool doy waar ndeysaan neewoon naa leen Sonko mooy Diomaye mooy Sonko talaxlaxe baay Sonko ji rakam jeeg rukum ji ndeysaan nan ko teg ci yoon mbooloo mi ña ngay ndeysaan li doy na waar ndeysaan gis ngeen mbooloo mi noonu mbooloo mi am na doole tuwaar fa kàlla macha allah ndeysaan lii am na doole coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos Mboro moo fekk si waa coalition Diomaye président bu jogo ndeysaan ne woon naa leen lii jeex na ba noppi wuro wa dem na këng waxe mag dem dañ tàlli kon faawu jël la am gars yi ne woon naa leen faawu jël la am le 24 soreetul mbokk yi waa coalition Diomaye président bu leen fàtte ni gars yi yéen a ngi en direct sur votre chaîne YouTube Kheury Pro l'officiel gars yi dama ne bu leen fàtte ni yéen a ngi en direct sur votre compte TikTok Kheury Pro l'officiel moom sëtub Kocc Barma bi man na kanja man na maafe moom sëtub Kocc bi gars yi ne woon naa leen talaxlaxi baay Sonko ji rakam jeg rukum ji man Kheury Pro ak waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos ak bu Mboro ak li ko wër ak bu Sénégal gépp dama ne man Kheury Pro man naa kanja man naa maafe lu ma ci góobe gar ko mbokk yi li am na doole aimé leen te abonné partagé vidéo yi ngeen noonu oto yaa ngi nii soxna yaa ngi nii macha allah sama nijaay ngoog Mame Fallou ziar naa la Mame Fallou tey dama laa seet si ndeysaan waaw Sonko rek waaw dem ba jeex rek ndeysaan waaw dañuy xëdd dem wote ji ndeysaan ndogu sibile jeex na gis nga sama nijaay noonu Mame Fallou jigéen ñaa ngi noonu lan ngeen wax yéen dañuy xëdd wote ndogu sibile waaw kay ndeysaan loolu doy na waar ndeysaan ndogu sibile xaw ma xëdd nun ko waxee même xëdd wote ndogu ndeysaan loolu leer na waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos moo rejoindre waa coalition Diomaye président bu jogo Maawo lii nee naa la lu nu ci góobe gar ko ndeysaan gis nga monkal yaa ngi noonu gis ngeen monkal yaa ngi noonu les patriotes ndeysaan avec Ousmane Sonko tous ces petits wol ndeysaan day am solo de macha allah bravo Diomaye kontaane mat na macha allah gis ngeen ko noonu
oto yaay noonu bari tuwaar fa kàlla macha allah gis ngeen contingent bi ndeysaan ñu ngi noonu ñoom nee na Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko la coalition président Diomaye président ndeysaan lii doy na war jëlal ma kaw poso yi jëlal ma kaw poso yi Allah gis ngeen ko noonu kon maawo noonu lay demee mbooloo mi daa bari ba organiser ko ndeysaan du yomb waa coalition Diomaye président nee naa leen ba tàyyi bu Daara Khoudoss moo fekk si waa coalition Diomaye président ndeysaan bu jogo dama ne union fait la force mbooloo mooy doole Sonkoy Diomaye Diomaye mooy Sonko gaay yi mani ndigal jim na Ousmane ma kër noonu ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li mani ndigal jim na Ousmane ma kër noonu yi moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li Diomaye de mooy Sonko yàlla Diomaye pour yàlla jërëjëf ba teef kay jëf moo la may sa ràññee tey ndigal la nii déglu sa njaxas ka doon bay faal waaye diaspora bi man yéenay jàmbar jaay seeni nelaw joxe seeni alal Sénégal yàlla na xëy neex ñu am soxna tey seex ñu def président Sonko Sonkoy Diomaye Diomaye de mooy Sonko yàlla Diomaye pour yàlla jërëjëf président Sonko sa mbaax gi moo jombe yaay gor yow bewoo diisoo Wow.
del jàpp sama gaay fu nu génnee route de Niayes jël sama gaay fu nu génnee ah gisoon lii macha allah li neex na trop lii daw na yaram bilaay lii gu yow dara dëgg la yee ci àdduna man ne ku kontaan naa li ma gis man yéem na ma te musuma gis lu mel nii musuma gis lu mel nii musuma koo gis waaw donc sama doomu ndey nga am Sonko rek lay topp nelawul lekkul naanul ah Sonko rek Diomaye rek la ñuy topp incha allahu rabbi le 24 ñu feete suñu victoire ak Bassirou Diomaye Faye yóbbu ko pale incha allahu rabbi amul la neen loolu dafa leer kooku sama doomu ndey la waaw tey dara du yomb tey dañuy talaalaxe ba xooxo ya tey warul yomb tey du yomb lii lancement bi la lii xëdd bi
perte ñoo ci gën a ñàkk solo loolu yëpp bokk na ci programme Diomaye parce que nee na sis bu demee ba gagné li nga xamante ni mooy wàllu suuf suñ doon jox borom doole yi ñu doon wutal ay titre foncier ñuy mën a am xaalis bu bëree di mën a bay di mën a jariñu loolu incha allah rabbi dina ko dem jéem a xeex pour néew doole yi am ay titre foncier wala ñu am ay permis d'occuper di mën a jariñoo seen suuf mais léegi dafa mel ni ñoo nekk suñ suuf ba pare moomuñu ci dara parce que boo seetloo tey dañuy ñëw jël sa tool jox la lu tuuti xañ na ko ba faaw sa njaboot du liggéey ñuy war di taxawaalu parce que gis naa ñoo xam ne bañ amee problème ak mooy depuis bi fi CCO ñëwee jël seen alal kon loolu xam nañ ne incha allah rek bokk na ci programme moo xam ne moom la Diomaye Faye jiital parce que bokk na ni moom doomu baykat la ak doomu baadoole incha allah rabbi li ñu jëkk a xeexal mooy baykat yi ak baadoole yi. beneen bi ci des kon xam naa ne Diomaye adduna bi boo xam ne bay ram na ci Sénégal rek mooy Diomaye loolu dina prévoir wala kon wutal leen ay mesures d'accompagnement yoo xamante ni day ànd ak béykat yi nga xam ne képp ku bayati su naree lamb di nga am foo ko denc am loo denc sa poche ngir yàlla bu ëllëgee bu demee ba yëkkati nga mën a jaay jariñu loolu tam bokk na ci suñu programme ministre Diomaye bokk na ci tamit loo xam ne xale yi nga xamante ni dafa nekk ci wàllu emploi des jeunes nga xamante ni si joxo bu dee wàllu safa rek am fii moo man ci àdduna bi te soo duggoon ci usine bi tey bu doon saala 10% doo ko gis biir joxo te loolu dina bokk ci combat yi gën a mag parce que duñu nangoo jagandoo montagne ñu ba pare wër di yalwaane comme temps bi dafa xat nag ñu yemale foofu kàddu yi. ok merci beaucoup Abdou Wade ñu ngi kontaan ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko fi ginnaaw moom dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Fatou Ndiaye. na leer da waaye bandi la Fatou ñëwal lii nga tënk mu jeex. micro ba portable bi. téléphone day photo. ñëwal nga tënk. waaw ñu ngi fii di Diogo coalition Diomaye président Diogo nee na waaw Diogo dit oui c'est la première fois dans l'histoire politique du Diogo Diogo nee na waaw. asalaamaaleykum mbokki Diogo mbokki gox bi ñu ngi leen di ziar di kontaan bu baax nag ci Diogo nee na waaw ñu ngi en direct fii ci Diogo seen taxawaay am donc ñëpp nee nañu waaw. li am solo mooy carte bi ñu wote ji parce que ñun sonn nañ safoor yi benn safoor fi andil gënu te ñun ñoo moom suuf si ci tool yi bu ñëwee suñu wax yi ñi la ci dogo caméras ba dañ leen yóbbu ñëw sama téléphone rien safoor jëluñu fi benn safoor te li fi jóge lépp Diogo la jóge kon donc état bi gisuñu si suñu bopp waaw koy mooy ñu wote ji wote doo nga mënu koy may lii mooy ñu dara wote doo nga mënu ñu koy may barki Rasulullah ku ne soññi sa bopp maa ngi jégalu ñëpp kàddu yi dafa merci beaucoup Fatou Ndiaye di leen wax ne dara mi moom ma damay gis vidéo ko taw rek dafa am ñoo xamante ni kon boo ko téye bu wax dégg boo waxee doo ñu si vidéo te ñi nga xamante ni ñoo ñu ci jàppale nga bàyyi ko bokk na ci ki nga xamante ni mooy Habib Fall non damay wàccaat waaw xanaa am nga xam-xam si diggante Diomaye ak Sonko man ñun Diomaye la ñuy topp Sonko la ñuy topp ñun xam nga ay éléments vie lañu vie dafa ñëw ni man élection présidentielle dama fas yéene dem ànd jàppale Ousmane Sonko mu jël réew mi parce que projet yi nga xamante ne moom Ousmane Sonko di ñun dañ see gis suñu bopp rawat na ñun waa Diogo ndax bu ñu xoolee suñu commune bii mi ngi ëpp plus de 60 villages yooyu noonu am na si ñoo xamante ne sax bu ñu defal koy juddu du ñu dem Daaru Xudoos parce que dafa sori si ñoom tali baa ngi nii baaxul yoo gis nga combat bi ñu ngi commencé depuis 15 heures ba tey mënuñu yegg ndax tali bu bon usine baa ngi nii dëkk bi mënu si am benn pourcentage kon donc ñun projet Diomaye ñun la gën a intéressé ñun waa tund Diogo ñun ñu ngi si Diomaye tey ba suba adduna bi yëpp ah adduna bi yëpp ak adduna bi yëpp Diomaye moo fi nekk tey moo fi nekk suba moo fi nekk gannaaw suba ñun Diomaye rek la ñuy topp te incha allah day jël réew mi. jërëjëf Soxna sa kàddu rafet na kontaan nañ ci yow. merci beaucoup comme ñu jox kàddu gi
Pastef ñu koy wax jigéenu Pastef képp ku nga xamante ni jigéen nga am na reporter la fii ci commune bi am na reporter la parce que boo ko téye bu da ngay reporter dégg Jogo doon ku jàmbaare am tax waaw ñu ngi fii ci Jogo donc avec coalition Diomaye Président donc ñu ngi nii ci Jogo avec coalition Diomaye Président donc Jogo nee na wii tey ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci zone bi génn nañ leen pare nañ pour voter Diomaye kon yaakaar naa ne Diomaye li message la Jogo mooy dëkk bi nga xamante ni bu ñu nee poumon de l'économie du Sénégal man wax ni Jogo la ndax Jogo kat fii lay lijum bi di génnee Jogo kat fii lay gerte di génnee Jogo kat fii lay ñebe di génnee Jogo fii lay dugub di génnee Jogo fii lay lépp loo xamante ne ci halieutique bi muy jën muy lijum muy pomme de terre lépp loo xamante ne rek dafay dugg ci naataangeem dëkk mu ngi jóge Jogo Jogo sama laaj la grande usine bi fi nekk muy génnee zircon phosphate lépp ci zone bi Jogo la nekk kon yaakaar naa ne tey bu Jogo taxawee ne ni Diomaye ku ne xam na ni Diomaye mooy ni programme boo xam ni moo ñëw war a defaraat réconcilier war a defaraat li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy yi ni ma leen ko waxee woon nee naa leen man sax xëri satub Kocc bi événement bu mën a am ci zone de Niayes bi dama leen koy toppal benn par benn gars yi vous êtes en direct gars yi sur Khary Pro l'officiel ba tey damay talax-laxe ginnaaw bi ma jugee Jogo maa ngi nii teg ci village bu naan xonq yooyu gars yi maa ngi xonq yooyu gars yi ñu dugg ci biir dëkk bi ndeysaan maanaam waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy waa dëkk bi ndax gars yi bu leen fàtte ni Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko borom kanja mën a maafe pom du moromu new sénégalais jàmbaar la gars yi te bala ngaa xam ne sénégalais jàmbaar la nga ne ko lii ngay def mënoo ko maawo nan dem ndaysaan gars yi comme ni ma leen ko waxee rek Khary Pro ndaysaan bu leen fàtte di abonné seen YouTube Khary Pro l'officiel gars yi borom kanja mën a maafe te pom du moromu new gars yi gis ngeen noonu waa coalition Diomaye président ndeysaan ñoo ànd ni salaamaaleykum biir xonk yooyu dama ni dagaj biir xonk yooyu gars yi dama ni la waa coalition Diomaye président bu Daara Khoudoss neewoon naa leen bu leen fàtte ni waa coalition Diomaye président ñoo ànd ak waa coalition Diomaye président bu Jogo ak coalition Diomaye président bu Daara Khoudoss ndeysaan pour def li nga xamante ni moo di caravane ndeysaan lii am na doole dama ni oto yi kenn mënu koo compter neewoon naa leen sénégalais jàmbaar la encore une fois bala nga xam ni sénégalais jàmbaar la nga ni ko li ngay def ndeysaan mënoo ko bienvenue à xonk yooyu dama ni gars yi bienvenue à xonk yooyu ñu ngi ni biir xonk yooyu Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko gars yi ndeysaan gis ngeen mbooloo mi gis ngeen noonu xale yi ndeysaan mbooloo mi takku na am na doole macha allah la coalition Diomaye président bu Daara Khoudoss Mboro moo ànd ak waa coalition Diomaye président bu Jogo Diomaye de mooy Sonko jalal jamal pour yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalal jamal pour yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalal jamal pour yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalal jamal pour yàlla jërëjëf mani ndigal jim na Ousmane ma kër noon ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li man dama génn dama demoon teewal waaye téem dama ko wax ni yéen di ngeen ñëw see jaar mi yaa ngay bëgg dem fekk la xom wér ñu ngi ñëw ni ñun dañoo sonn li tax ñu sonn ci état bi nekk nii rawatina usine bi ne suñu kanam ndër bi dañoo sonn dañuy jël suñu doole di ci noor ma ngay tool naa bi ak dëkk bi yëpp ak dund bi yëpp waaye tool boo xam ne yow ci bayee benn dugal ci 10 millions mu ñëw di ko indi léegi boo réclamé bi ak dugal ko foofu man diggante daaw ren képp li ma fay ci ay éléments ci oto boor ëpp na 5 millions
yaa ngi ma dégg am naa sama tool boo xam ne bindoon nii day dem ba ci biir tool bi ci nawet bi ba pare bu ko nappaate maintenant dañoo sonn daal dañoo sonn waaw usine bi daal moo ñu xaw a sonal kon nag koy sañoon daal ku sañoon soo nga gagné ndax day am changement yaa ngi dégg ñoom Ibrahima Fall gars yi ñu ngi woo bu dee bëccëg waaye ñun su boobu man waxuma sax ñun ñu sonn waaw MDL moom nee naa bépp ku sonn na ñaay territoire sonn na ñaay fi mu jaar ak fi mu war a jaar képp ku am jàng ci àddina képp faroog Sonko sa bopp baaxul ndax usine la boo xam ne mi ngi génne presque 100 milliards par bis ñun amuñu ci dul 10%. boo ko xëy yow da say maam ñoo ko naan mbay ñu ñëw nangu ko pour force gis naa ñoo xëy ñu nangu doole ko natt ñu jël pour force amul loolu moom ëpp nañ ci doole man démb bi ma boote waxee ni ngeen ñëw dama am rendez-vous dañ ma woo léegi ñu jëkk teewaat commission ñoo ma woote ko teewaat waaye kon maa ngi di teeru xorom waaw waaye ñu daal kontaan nañ jërëjëf kon Aziz Ndiaye nga jël kàddu gi rek ñu daal di mën a delluwaat fi nga xamante ni mooy xonk yooyu waaw Mouksu ana Mouksu mu ne am na benn message bu bëgg a jàllale Mamadou Diallo candidat bi yomb na xàmmee mooy borom sikkim bi ñeenti président jaar nañ fi amuñu karaw bopp amuñu karaw sikkim moo tax nekk réew mi nekk ci d'accord léegi nag 2024 yàlla dafa amoon président boo xamante ne day am sikkim mu wane si président am ci kontaan nañu say borom baax la yàlla xam na dinañ leen wax ni président bi xale la mais dem leen France ngeen laajte Macron ñaata at la amoon bi muy jël France te France bokk ci les 5 puissances boobu mi ngi am 39 ans kon loolu du ay waxi caaxaan la dinañ la wax ne le président boo xamante ne la moom salafiste la dañ koy caricaturer comme ni caricaturé Ousmane Sonko mais loolu lépp waxi caaxaan la beneen bi ñu bëgg ngeen xam ko mooy élection yi benn kaw dëggu xam ngeen box lu door mu daanu 2024 le 24 benn yoon la ñuy voté mu jeex ku voté mu Ousmane Sonko door merci beaucoup waaw te loolu dina métti bopp comme li ñu am 100% ak suñu leader mi mel ni ñëw wax na pare mu ma wax sax am na 3 personnes yoo xamante au niveau départemental coordination moo des ñi lay am député par force nañu xoolal suñuy jaar ak au niveau de l'Assemblée nationale Guru ana bëgg nañ la
jëlal ndam li voilà di wax tout à l'heure dama doon wax ni ñu ngi ànd ci coalition bi ak Ousmane Ciss mi nga xam ne mooy coordonnateur bi ànd nañu ci tamit ak sunu sœur Sini Mbaye ànd nañu ci tamit ak Cheikh Faye ànd nañu ci tamit ak Habib Fall ànd nañu ci tamit ak sunu frère Vieux Ba ànd nañu ci tamit ak sunu frère Serigne Mbacké Mbaye ànd nañ ci tamit ak sunu frère Mamadou Diallo ak responsable Pastef yi nga xamante ni yëpp ak yeneen mouvement yi nga xamante ni ay alliés lañu ci ci coalition bi ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Diogo-sur-Mer duñu guddal Lompoul-sur-Mer autant pour moi di wax ne duñu guddal dañ fiy jox ñaari nit rek kàddu kenn ki Ibrahima Lom la ki ci des di Aliou Kane léegi Aliou dañu lay jox nga tënk ci gàttal ñu jox Ibrahima Lom di ziar ñëpp nag di wax li ñuy wax bëriwul ñun waa Lompoul ñun waa zone de ñi nga xam ne ouvrier yi ne fii nii cat ba cat ñun Diomaye kese la ñuy topp te bépp maay wax ni bépp nit boo xamante si bëgg Sénégal bu bees Sénégal bu neex Sénégal boo xam ne kenn du jël fii gaal di jaay sa bakkan da ngay sànni sa carte Diomaye te maa leen waxaat waaye yéen waa Lompoul boo leen xoolee Lompoul bu njëkk ak Lompoul bu léegi ça fait 2 te su leen bëggee Lompoul naataat comme naataangee da ngeen di sànni seen carte Diomaye bu baax bi dama bëgg àdduna yëpp xam ne affaire bi Diomaye la te Diomaye moom mooy Sonko li nekk ci Sonko moo nekk ci Diomaye waaw te dama bëgg ñu xam ne affaire bi nekkul fii nii pour topp nit ñi di rirandoo woo kay affaire bi carte la ni da ngay yor sa carte nga sànni ko Diomaye est-ce que bëgguma ngeen ne fii nii yuuxu ba pare après ngeen demaat toog seen gaalay de dama bëgg yéen ñëpp ngeen jaayante génne seen carte yi mu jaral leen parce que lii suñ koy def ngir bon Sénégal bu neex wala boog Sénégal bu bees tax Lompoul bu bees tax ouvrier yu bees tax affaire yu bees tax ñu nekkaat ci beneen niveau est-ce que xam ngeen loolu yéen est-ce que yéen a ngi dégg affaire bi nekkul kii wala kaa affaire bi Diomaye la te Diomaye mooy Sonko tàccu leen waay tàccu leen ko waay xam ngeen Diomaye mooy Sonko da laa bëgg ndax ngeen xam ko Diomaye moom mooy Sonko te Sonko moom mooy Diomaye incha allahu rabi bu neexee yàlla mooy maye ndam dina ko jox Diomaye Faye billaay wallaay voilà te xoolal wuyu ma am na sama gars yi ne fii ay ñoom Ibrahima Sarr ay ñoom Ibou ay ñoom Diagne dañoo dee wet si Diomaye xam na nag affaire bi heure bi ñëw guddi quoi voilà kàddu yi nag bëggoon nañu ko gën a guddal mais dañ koy dagg fii ba beneen yoon. merci beaucoup Aliou Kane voilà. donc maa leen di jaajëfal donc tey coalition Diomaye président moo fi teew donc Diomaye ani Diomaye ani Diomaye waaw sama gars yi kii mooy kan waaw kii mooy kan waaw kii mooy kan waaw kii mooy Diomaye ah voilà jaajëf léegi sama gars yi donc damay tënk rek dama leen di ñaan rek dama leen di ñaan ndaw yi fii ak 3 jours am ngeen possibilité dem jëli seen carte électeur yi n'est-ce pas donc dama leen ko ñaan rek donc bëgg nañ vraiment avant 15 heures ñu gagner au premier tour inchallah donc maa leen di jaajëfal merci beaucoup. merci beaucoup Ibrahima kon dañuy daal di jox Pape Diop moom itam mu tënk ñaari kaddu su ko defee ñu daal di jàll fi nga xamante ni mooy xonk yooyu ndax dañ fa jaaroon rek heure ndogu war nañ fa delluwaat ngir taxaw ñu jël foofu discours aussi Pape Diop looy wax waa Lompoul. asalaamaaleykum waa Lompoul.
ak ñi ko wër. ak ñi nga xam ne ñoom laa bokk ci marché bi di liggéey. commencé dafa métti. si jumaay mi ñi ma gisee ay discours am déglu naa ko topp ko. bu yoree réew mi dina avancé de. kon nag bala nga naan naam nga nekk fa. dem leen ngeen jël seen i carte yi. fëdd wote. ndogu simila. merci beaucoup comme dañ koy gàttal comme li ñu si ndog bi xajal si cin li si am na ñeneen ñu ñuy xaar. grand V man yaay sama leader man yow laa gëm. barke yeneen bi waa Lopul kii mooy ba. waaw merci beaucoup sama waa ji. kontaan naa rafet na mën nañu dem le temps file je pense bien waaw dafa am lu muy jàllale. c'est bon allez-y Aymara. voilà damay wax ne commune Kab Gaye dina def benn caravane ñëw fii vendredi lay am mën ngeen leen a xaar bu boobu mooy gën a yaatu voilà ndax foofu ngeen bokk commune Kab Gaye ok jaa ngeen jëf merci beaucoup. ngir waxtaan ak yéen saafonte ak yéen waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy présidentielle yi ñu dëgmal te war a voter le 24 di dimanche bii di wax ne bi ñuy ñëw ànd nañu ak ay kilifa ñu mën cee lim Ousmane Ciss moom mooy coordonnateur bu coalition bi ñu mën cee lim Cheikh Faye mi taxaw ci sama wet nekk coordonnateur départemental bu CAP 2024 ñu mën cee lim Vieux Ba mën cee lim Serigne Mbacké Mbaye moom mi nga xamante ni mooy responsable zone Diogo ñu mën cee lim Habib Fall nga xam ni candidat la woon ci élection locale yi ñu génn itam ñu mën cee lim Sini Mbaye di jigéen di jàmbaar ju mën jàmbaar moom itam nekkoon candidat ci élection locale yi ñu génn ñu mën a lim ci ñi nga xamante ni ànd nañoo ñoom ci ay kilifa Mor Fall bu kër Ale Gaye mën nañ cee lim tamit Mamadou Diallo muy chef protocole bi fekk fi sunu ay mbokk sunu ay xarit sunu ay naataango di responsable ñu koy wax Banda Wade fekk fi itam Khadim fekk fi itam Gallo Makhtar Dieng itam ñu fekk ko fi ñoom ñu nekk di def liggéey bu am solo ci coalition bi fii ci xonk yooyu kon dañuy daal di jox Khadim su daaneelee xëy na dina fekk Banda aksi bu fekkee aksiwul ñu jox Cheikh Faye bu agsee nag ñu jox Banda su ko defee mu tëj ñu daal di mën a continuer kon Khadim kaddu gaa ngi nii mënuñu ñoo joxandoo ñëpp kaddu dañuy tënk rek sëñ bi. asalaamaaleykum mbooloo mi di leen nuyu di commencer sama kàddu di wane ni man carrément kontaan naa ci mobilisation bi ñu accueillir sur la grande coalition Diomaye Président. di leen wax ni leen fii moom mën naa la wax ni la ki Sonko joxoñ moom la ñu joxoñ kon Diomaye la joxoñ kon ñun Diomaye la ñuy voter. dañoo doyal ci régime bi fi nekk parce que régime bi ay diggaate la ak wax la loo nga xam ne nekkul di ñu manigancé kon loolu jeex na fi avec Diomaye kon loolu day jeex. di sant nag mobilisation bi nga xam ne moom ñëpp su ma limee rek damay juum parce que ñi topp coalition bi bari na te tamit comme que trajet bi dafa gudd te tamit fi ñu jaar fépp dafa sori. kon ñuy wax ni askan wi kon nag gis ngeen Sonko moo fi nekk Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko kon nag yéen ñëpp seeni carte sànnil leen ko Diomaye kon Diomaye moo fi ne Diomaye moo fi ne parce que tamit ñi fiy ñëw di andi ay kii
ak ay puuba yooyu laay wax mooy puuba yi waaw ñu naan Amadou Ba kooku mag la manut si réew mi dara manut si dara kon nag Sonko moo fi ne Diomaye moo fi ne nañu voteel Diomaye waaw kon man nag fi may jëkk a wax ak sunu mbokk jigéen sunu yaay yi bu leen kenn nax naa leen bourse familiale ngeen di joxe seen i carte lànk leen Macky amatul lu mu fiy signé li mu daan signé na ko ba pare jeex na kon bu ñu leen diggee naan leen jox leen sunu seen i carte dañ leen di signé bourse familiale loolu jeex na waaw. tàccu leen ko waay may leen ko loxo merci beaucoup Khadim kon Gallo nga ñëw jigéen ñu tuuti su ko defee yow itam nga tënk ci ay kàddu ñu jox Cheikh Faye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xamante ne jóge nañ fu sori ñëw fii pour teewe ndaje mi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi sant waa xonko yooyu yéen ñi nga xamante ne yéen a bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii pour teew ci ndaje mi ñoo ngi sant waa garage géej ñoo ngi sant waa Mibas ñoo ngi sant waa Jogo ñoo ngi sant commune bi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm li may wax mooy nit ñi dofatuñ dof amatu fi ñun ñëpp dañoo yeewu léegi dañ fi doon jaar di ñu nax guddi ak bëccëg naa ñu votal leen kii buñ ko defee dinañ def lii dinañ def laa boobu ba léegi dara amatu boobu ba léegi gisuñu dara léegi nag comme que ñun yeewu nañ léegi nañu takku taxaw woteel Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye incha allahu nañu xëdd dem voté ji ci teel incha allahu bu ñu ndogee rek dem jibile man loolu laay wax nañu takku taxaw bureau xonko yooyu bi nag am na lu ñu bàkkee nee nañ ñu waa Bennoo ñoo ko moom loolu nag war nañ ci fas jom nañ ko doori ay xob ba mu fees dell Diomaye maa ngi woo sama mbokk pël yi ñoom ñëpp waa Cukuñ waa Coxmaat waa Jurmel ñoom ñëpp nañu ànd taxaw pour bureau bi ñu gagné ko ci incha allahu taala dañ koy gagné maa ngi gërëm ñëpp di ziare ñëpp di contentement bu baax a baax a baax. merci beaucoup Gallo kaddu yi am na solo kon dañuy daal di jox Cheikh Faye moom mi nga xamante ni mooy le coordonnateur départemental bu CAP 24 nga xamante ni Alioune Sarr moo ko jiite mu ñëw rejoindre ñu au niveau de la commune de Darou Khoudoss ànd ak ñun ci liggéey bi kon Cheikh kaddu yaa ngi noonu. maa ngi nuyu chef de village di nuyu imam di nuyu tous les responsables yi nga xam ni tey jii teew nañ fi maa ngi jël kàddu aussi ci turu le coordinateur de la coalition Diomaye président muy Ousmane Ciss di wax ni mi ngi remercier d'abord responsable yi nga xam ne ñu ngi ci zone bi yëpp ñu cité ci Mbacke Mbaye Soxna Yadd Fat Ndiaye Vieux Ba Cheikh Diarra ak Magay Ba Banda bu ñu limee duñu matal waaye ñu xam ni kontaan nañ ci mobilisation parce que vraiment wone nañ ni sénégalais yi léegi ils sont conscients léegi jëlatul politique nga naan diw bu ñu faloo def lii wala def lee parce que je crois que li may wax toujours nee naa ne tey jii information kenn ëppaleetu ko kenn moom da ngay xam bëgg ne dëgg la wala nga xam bañ ne du dëgg waaye ñëpp a yeewu te nag dañu sonn man mii di wax j'ai fait presque 20 ans dans la politique ànd naag politicien bu ne mais ku ma àndal bu ñu doxee tuuti bu ma gisul li ma bëgg damay bàyyi kenn yóbbuwuma fenn te nag fu ma daan jaar démb ba tey jii maa ngi fay jaar parce que xam naa maay kan xam naa lan laa gëm te xam naa li ma gis lan la damaa am ñu ma àndaloon gis le président Sonko mu ñëw indi projet boo xam ni dama ko topp di ko topp dama leen ko daan wax ñoom ñii ma ne leen yéen da ngeen a bokk Pastef mais man Sonko laa bokk. Absolument. Pourquoi parce que man damaa gëm dëgg. fu ma nekk dëgg ma fa génn parce que bu ma dee wax dëgg ñu ne da laa contre ma génn
moo tax fii nañu ñaan yàlla mottali li nga xam moom lañ tàmbali te yéene sénégalais yëpp yàlla def ko parce que nag xam nañ ni xolu sénégalais yi Sonko mi ngi ci Diomaye mi ngi ci ndax nag mooy suñu sànni tàcc dernière chance lañ nekk kon ni ko Gala waxee léegi rek xonk yooyu moom xam nañ ko bureau la boo xam ni moom Benno moom saf na fi sàpp kon nag fi mu toll nii da ngeen a war a taxaw bu baax a baax xam naa ko bu baax bureau yi fi nekk nii Benno moom saa boo daan ñëw dañ naan la fii ñoo ko moom te ñoo koy moom léegi nag Galo yaa ko wax kon nag ñun dinañ leen ci jàppale côté bi ñu mënee waaye yéen ngeen góorgóorlu ci baax parce que nag seen i mbokk ñoo yor bureau bi daanaka lu fa changement am rek ñoo ko changé kon foofu ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment suñu xol sedd na te suñu xel daj na parce que nag lii jafe na ci politique anama kontaan nañ ci yow bu baax gis nañ mobilisation bi te lépp rek c'est pour bien faire parce que li ñuy def nii yëpp liñ ci bëgg rek mooy yéene bi ñu am le 24 incha allah yàlla defal ñu ko te am nañ ci yaakaar bu baax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp amala ma delloo la kàddu gi incha allah jërëjëf. ci ay kàddu Makhtar mënuñoo ñàkk a bañ laa jox kàddu ndax itam ñëw ba fii nga nekk responsable yoon la ñu jox la nga waxtaan ak sa ñooñ mais nga tënkal ñu rek ci lu gàtt ñu soog a jox dernier intervenant bi ndax dañoo war a dem ba ñànge te xam nañ ne du fii kon jàngi jëf merci beaucoup Makhtar kon kàddu gaa ngi noonu. asalaamaaleykum nuyu naa leen waa dëkk bi ñëpp maa ngi rafetlu bu baax seen teewaay di rafetlu bu baax ni ngeen ñu teertoo mais ñu ngi dalal suñu xel tamit ci lii buñ naan dëkk bi Benno moo ko moom dafa danaan moo ko moomoon la ñu war a wax waaye instant bi ñu toll Benno amatu fi dara te ñaan nañu yàlla dóor leen ci dëkk bi 100% waxuma la ay 50% 100% lañ ñaan yàlla gagné leen kër incha allah te jërëjëf sant nañ ñëpp di ñaan nag muy góor ak jigéen mag ak ndaw bu ñu xëddee ba pare rek nañ dem te bureau ba taxaw xaar vote buñ toogee incha allah comme ni ko Gallo ba waxee rek ñu ciblé incha allah dañuy am ndam te yàlla nañ ko yàlla may dina am sa dugub yi jërëjëf. merci beaucoup Matar léegi kon Banda Wade mi nga xamante ni moom mooy responsable bi fii nee na kàddoom daf koy jël joxaat ko Abdou Sow moom mooy chef de protocole am mooy kàddoom mooy làmmiñam moom lay àndal ci liggéey bi kon Abdou Sow mooy wax ci turu Banda bu yeggalee ñu daal di soog a mën a jàll ba ñànge incha allah Abdou lan ngay wax waa xonk yooyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa leen di dalal jàmm di leen wax bienvenue di rafetlu seen taxawaay di gërëm waa xonk yooyu ci seen teewaay ci turu Banda Wade parce que moom yàlla dafa dogal sama lépp la ma xamal ma ne moom dafa bokk ci bureau bi ma bëggoon ma ñëw assisté ko yor kàddu incha allah waaw waa xonk yi dama benn laaj rek laa leen di laaj ndax Sénégal dox na wala doxul deuxième laaj bi mooy ndax bëgg ngeen mu dox kon wooteel leen Diomaye est-ce que xam ngeen lu tax coow lu bari mooy dafa am lu làqu woon dafa feeñ débat politique bi dafa yéeg ci beneen façon parce que li ko def mooy 1960 ba léegi benn politique la ñuy déroulé fii ci Sénégal te yaakaar naa ne amul benn Sénégalais boo xam ne gis nga sa bopp ci administration bu Sénégal parce que këyit sax li ñuy wax këyitu juddu donc boo ko bëggee da ngay am problème waaw da ngay am problème léegi këyit boobu nga xam te ni benn signature rek la soxla léegi loolu di të ab citoyen est-ce que kooku bu leen ne dinaa développer sa réew di nga ko gëm léegi gars yi dañoo dal xaalis yi di tabax ay soto Amadou Ba bi ñu ma wanee këram dama waaru ci yàlla subhanahu wa taala naka la ak fonctionnaire mun a toogee ci milliards yu toll nii parce que kër googu ku amul ay milliards munoo ko tabax
léegi Sonko ak Diomaye ñu nekk domaine pendant 15 ans fukki at ak juróom du benn fan du benn at nga génnee fa maanaam yow nga jëlal état ba mu lay complot ci jigéen ngir sànq la ba yow doo mun a jot ci réew mi léegi yow loolu rek wan na la ne Sonko fu mu yóbbu débat bi arrangé wut gars yi arrangé wut la léegi nag ki nga xamante ni moom danaan la kaay fal ma jox la juróomi téeméer wala 3000 francs nga fal ma léegi 3000 francs yooyu nga souffrir si pendant 12 ans léegi nag kii moom nekk demee nekk fa fukki at ak juróom mosul luubal benn dërëm ne état bu ngeen gisee lenn loo xam ne luubal naa ko naa dem ci kaso ñu wër ba sonn gisuñu ko te njiit ñaar la ñu soxla ci moom xam-xam ak njub boo amee jàngal téere yi ci àdduna bi yëpp boo jubul mun a réaliser dara moo tax koo ci gis ay laxa mag ne fuux yaa ngi dégg ñu jël ak réew mi sa waaye def ko ci seeni poste bu élection jotee ñu ñëw gis ay parents yëkkati lu ñàkk solo jox leen ne lañ jàppale leen bu ñu gañee dina baax te dara du ma sa baax waaw dara du ma sa baax kon maa ngi ñaan sénégalais yi nañuy jëfandikoo seeni xel ku la ne man dama bëgg su ma jotee réew mi li nga xamante ne mooy alal réew mi ñëpp bokk ko mu ne président bi pouvoir yi ñu ko jox dafa ëpp il faut que ñu limiter ko yaa ngi dégg moom mairie bi ñu ko jox rek dafa def benn appareil boo xam ne appareil de pointage la pour chaque personne boo xëy see ah da ngay pointé automatique ñu xam ne yow mii xëy si nga léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon yónni maire yi dañ doon am seen client politique yoo xamante ni ñoom dañuy fayee ko te duñu liggéeyal maire yi dara léegi Ousmane Sonko point boobu la rek la bi muy ñëw Ziguinchor ab timbre donc soo ko bëggee da ngay joxe 1200 Ousmane Sonko yóbbu ko ci 500 francs njiit loolu lañ koy dayee ngir lañ koy defee parce que politique boobu moom la jamono laaj adduna bi dafa toll ci concurrence boo xamante ni ab njiit lu jubati mënul doxal loolu il faut que ñu am leadership yàlla dimbale na nag ñu am ku mel ni que Ousmane Sonko mu tegal ñu Diomaye mooy Sonko kon mbokk yi na leen dem ñu woote bu ñu bëggee suñu réew ñu changé ñu woote Ousmane Sonko asalaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup way Moxou waaw mani dama ni dafa am message bu am solo bu ñu bëgg a jàllale est-ce que jëli ngeen set ci carte d'identité yi est-ce que jëli ngeen ko carte d'identité yi mooy tax ñu mën a fali mani ku jëliwul sa carte d'identité on va mettre une voiture à votre disposition pour ngeen mën ko jëli li am solo nag mooy borom sikkim bi spécimen bi xàmme leen candidat bi benn candidat la moo am sikkim bu njëkk bi te réew mi yàgg na am président bu amul sikkim léegi nag ut leen président bu am sikkim mooy indi naataange mooy indi yërmande mooy indi diine réew mi boo xamante ne Alaaji Maalik Bu Kunta Baay Ñas di Maamu Laay war nañu mën a am njiit bu baax bu sell bu am yërëm bi réew mu sell jërëjëf. Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal pour Yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal pour Yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal pour Yàlla jërëjëf Sonkoy Diomaye de mooy Sonko Jalal Jamal pour Yàlla jërëjëf mani ndigal jim na Ousmane ma tër noon ya moo joxoñ Diomaye ni ko jëlal ndam li